jaar naa fi ñëpp jaar commencé naa galérer bi ma nekkee xale ñafeel sama bopp à 18 ans ma xam sama yoon. Naby Vision. Pourquoi les jeunes d'aujourd'hui di dem 30 ans di nekk seen kër bàyyi c'est pas bon ñàkk jom la waroo am fanweeri at naan xale la maa ngi sama kër papa c'est pas normal. Il y a une très grande responsabilité dans ce pays-là ci parents yi. 30 ans sa kër bàyyi ñàkk jom la. mais bien sûr. gars yi beneen façon saaga mi nii quoi 30 ans sa kër bàyyi ñàkk jom la parce que lui à 18 ans alors la commencé mënal boppam Michael Jackson mi ngi commencé mënal boppam à 8 ans son premier chèque c'était $250,000 à 8 ans. alors ñii man fu ma koy déglu muy wax Modou man c'est comme si man franc-maçon lay déglu quoi Masih Dajjal lay déglu parce que lii mooy vision Masih Dajjal faalewu ma yàlla Dieu est là mënul ma ko dara il est à côté alors man suma xel doy na ma suma doole suma kattan doy na ma man maay defar sama bopp lii mooy vision Masih Dajjal. alors nit nee naa yàlla lu mu am may na ko nit am na kattan may na nit kattan c'est vrai mais nit kattanam mi ngi dépendre si kattan alors ba sa heure jóg jotul doo mën a jóg tu peux tout faire di nga def lu ne di nga am ay ambition di nga tuur ay rongoñ di nga jéem doo dem. Naby Vision. alors adduna benn moo am adduna li am mooy itinéraire maanaam le jour de ta naissance nga évoluer ba le jour de ta mort ba keroog ngay dee loolu mooy sa itinéraire. ku nekk am nga sa itinéraire ñun ñëpp kenn bokkul ak sa morom itinéraire melentaan sa am na itinéraire boppam. alors yàlla mi ngi defar suñu yonentu sallallahu alayhi wa sallam bu mu la njëkk defar si mbindeef bu mu ko defaree wàccee ko si kaw suuf directement immédiatement dafa ko aj 70,000 ans. pourquoi wàccee ko immédiatement mu aj ko 70,000 ans parce que après lay doxee tout est calculé et tout est mesuré. boo xoolee à 18 ans mënoon naa sama bopp commencé di ñafe di taxalee sama yëpp. mais Modou est-ce que tamit yow sa exemple mën nañ ko jël mu jariñ ñëpp daal kenn ku nekk da nga am sa destin. très bien loolu laay wax itinéraire kenn ku nekk da nga am sa itinéraire boo yegee si kaw ñu ne il a réussi ñu ne c'est le mot réussite boo wàccee ñu ne il a échoué itinéraire la ba keroog nga faatu. la Chine tey adduna bi yëpp ñu ngi coow Chine jaar nañ si famine y a eu des millions de morts. Pourquoi jamono boobu ñoom jóguñu woon jamono boobu. L'Europe a connu la famine de 13e 14e ba 15e siècle c'était là ba 16e siècle c'était la famine. Pourquoi jamono boobu ñoom jóguñu ils ont tout mangé les chiens les chats les humains ils ont tout mangé cannibalisme amoon na. Pourquoi ñoom jóguñu woon jamono boobu. Naby Vision. parce que app la alors bu sa appa jotee da ngay jóg moo tax may faral ma may naan l'Afrique c'est un continent avec un fondement solide sans immeuble. L'Europe c'est un continent de grands immeubles sans fondement. Afrique moo gën a garanti ku gëmul Afrique rek jarul nga gëm yàlla ku dem ba xalaat ni Afrique du mus a dem du jóg yow comprendre loolu liggéey yàlla jaam ji c'est vrai que yàlla may na ko kattan mais balaa muy mën a jóg taxaw yàlla moo koy jox signal. commencé 15 ans tekki dara. waaw ici moi je pense que les Sénégalais yéen Sénégalais da ngeen bëgg pauvreté. ñàkk da ngeen ko bëgg daf leen neex. voilà lii tam beneen deuxième saaga la yéen Sénégalais je crois que yéen Sénégalais da ngeen bëgg a pauvreté ban mbindeef moo bëgg a pauvreté si kaw suuf tous les milliardaires n'ont pas travaillé am na ñoo xamante ne seen bàyyi liggéey dañ ko doon. il y a un milliardaire en Australie qui s'appelle Kerry Packer moo liggéey milliards yi quand il est mort son fils a continué le travail il n'a pas souffert dafa ñëw fekk alal bi dem na sa ba yàqu presque yàqoon na si loxoom. Youssou Ndour bi muy nekk xale 13 ans la bàyyi école dëgg naa mu jaar si ay jaar métti né dans un pays pauvre mais yàlla moo ko tànn alors celui-là si famille bi moom mooy jóg. Naby Vision. Bob Marley bu muy jóg mais seen famille c'était là l'extrême pauvreté mu jóg ba di dundal ay mbindeef Sadio Mané bi muy jóg c'était la pauvreté mu dem ba di dundal ay mbindeef. mais yoolu yàlla moo koy tànn si doomu adama mais jaam ji il faut mu comprendre liggéey yàlla il faut mu delloo boppam liggéey yàlla si yàlla tout le temps nit ki da nga war a delloo sa bopp si yàlla ngay alhamdulilah rabbil alamin c'est pas parce que tu as réussi les autres qui n'ont pas réussi c'est les fainéants adduna bi ñaar moo am si kaw suuf c'est le positif et le négatif ñu déglu ko encore. Sénégal yi da ngeen ko bëgg c'est ce que j'ai constaté dans ce pays. mais lu tax nga wax loolu. parce que la vie est un choix gis nga doomu aadama lépp luy dund daf laa neex lépp luy dund daf la neex
Alors, les pleurs de nous d'Aflané, il y a des gens qui ne veulent pas mourir, mais dañuy dé quand même. Il y a des gens qui ne veulent pas tomber malade, mais dañuy malade. Il y a des gens qui se lèvent le matin. Yow yaa ngi dem liggéey yaa ngi am sa liggéey yaa ngi am yaakaar te nga dem ñi dax la sa liggéey kaay est-ce que loolu tu contrôles ça est-ce que nit da koy mën a contrôler. Naby Vision. Alors Masih Dajjal ñi lay xalaatee Masih Dajjal nee na yàlla am na mais moom soxlawul yàlla moom xelam doy na ko Masih Dajjal noonu lay évoluer yàlla am na kenn mënoo ko daal mënuma ko rey mënuma ko dara mais man soloo ma yàlla man suma xel doy na ma suma kattan doy na ma loolu c'est très dangereux réflexion bi mu am nii c'est très dangereux alors mi ngi saaga la jeunesse surtout ñun depuis 60 ba ñu Macky Sall demee nii réew mi fenn lay doxee ñu jël lépp jokk tubaab bi les jeunes dañu bëgg a déboucher amuñu ko jàng bi am sa diplôme nga génne liggéey amul mais réew tubaab bi les gens qui ont réussi là-bas da ngay wàcce liggéey nga jaay nga pare sa université nga am sa diplôme liggéey mi ngi lay xaar mais ñun dañuy wàcce nga dem def ay années si école ba université nga wàcce y a rien tey mu ñëw di ñuy saaga quoi. à moins que tu sois en prison wala ñun kii mais nit ki mënoo libre ba pare ni mënuma dara. mais moom du ñëpp am esprit d'entrepreneuriat du ñëpp am léeg-léeg mën a fëgg ay buntu du ñëpp am ay xamee du ñëpp am ay pexe. voilà le problème tu penses que xamee ak pexe ay xamee ay ku ma jàppale mooy tax nit ki génn ci li mu nekk dans ce monde là ñi bëri alal yëpp boo xoolee dañoo sonn. je donne un exemple rek KFC xam nga ni waa ji milliardaire la. Naby Vision. mais ba 70 ans saa yu jógee rek daanu wat saa yu jógee ba teg dara daanu ay Louis Vuitton yi ngay dégg nii. KFC monsieur Kentucky c'était un ancien soldat de l'armée capitaine de l'armée américaine durant la guerre civile Kentucky c'est un grand criminel ñooñu tey ñu bëri dee nañ ci àdduna bi monsieur Kentucky lekkom bii moo leen rey. parce que lekk bi ñuy mu siw nii nga gis ni KFC poison bu mag la alors il y a des milliardaires yoo xamante si crime la ñu amee seen milliards il y a des milliardaires boo xam ne si sport lañ ko amee ñoo xam ne si technologie lañ ko amee dafa bari ay façon ku nekk lu la yàlla jox ngay jël alors il faut pas insulter le pauvre il n'est pas paresseux le pauvre il n'est pas un fainéant ma ne leen adduna bi c'est le positif et le négatif positif ak négatif moo nekk si adduna bi àllaaxira yàlla dafa leen séparer àjjana positif kese moo fa nekk jahannama négatif rek moo fa nekk mais si kaw suuf positif ak négatif la yàlla boole nga jóg nga daanu boo jógee ñu ne il a réussi boo daanoo ñu ne il a échoué alors lii insulte la quoi écoutez ça fait mal. milliardaire ki gën a riche ci monde bi presque saa yu ñu jógee ba taxawal dara daanuwaat à zéro recommencer mais sénégalais africains yi du loolu c'est-à-dire da ngeen di xaar chaque fois ku leen dimbali ku leen jàppale. lu fi waay di dund yow la neex kenn teguloo. dinañ egg si jamono boo xamante ni avion Afrique dina jóg dem Europe di fay sandi lekk ñuy lekk. Naby Vision. Européens ils vont demander aux aides. dina am jamono boo xamante ni arabe yi dinañ ñaan Afrique aide asiatique yi dinañu ñaan aide loo gis àpp la rek ku nekk ak sa tour la rek ñu ne àdduna la potin daal la boo naan jox sa morom ku naan jox sa morom noonu la rek. si réussite ak si échec lu ñu koy waxee rek mais man damaa gëm ni itinéraire moo am boo jógee ñu ne tu as réussi boo daanoo ñu ne tu as échoué itinéraire boobu mooy am ba keroog ngay dee on croit qu'on est en contrôle on n'a rien contrôlé yàlla moo ñun photocopie lañu ñun yàlla mooy original donc ces paroles là c'est blessant quoi man tout cas c'est vraiment blessant. loolu tam nit tey ñàkk bi ngay wax ne Sénégal dafa bëgg ñàkk du waaye du nit buy dund ñàkk moom la neex mais moo duggee loolu kenn mënu ko dégg. ñaata milliardaire nga fi dégg ñu ne la bi ñu amee 13 ans la ñu commencé di njafeel seen bopp. waaw bëri na nag de. waaw léegi ñooñu dañoo décidé ni du ma ñàkk. ils ont décidé. waaw mais léegi ñaata milliardaire ñoo daanu ñaata milliardaire Michael Jackson bu muy dee il a travaillé dans sa vie presque 5 milliards de dollars bi muy dee ay bor la bay mais alors ça veut dire quoi ça ñaata milliardaire ñoo daanu ñaata millionnaire ñoo daanu alors ñi réussir la ñu am ñaata footballeur ñoo liggéey ay millions wala ay milliards ñi pare football ñi daanu ñaata. ni man du ma ñàkk damay bokk ci ñi am par force yàlla dafa bëgg ku dëgër fi dafa bëgg guerrier yàlla kuy jooytu jàmbat la gën a bañ du la faale parce qu'il t'a donné les moyens jox na la lépp lu muy jox doomu aadama pour nga nekk nit pour nga tekki. mais là c'est vrai loolu dëgg la mais yàlla bëggul kuy jàmbat c'est vrai mais par force yàlla bëgg ko force yàlla baaxul dama war a am par force
moo tax nit ki booy ñaan da ngay ñaan lu gën si yow. Naby Vision. na la yàlla defal lu gën si yow léeg-léeg yaa ñu forcé dara du sa gënal gënul si yow merci beaucoup.